su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suuf vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification su fekkee xamoo nu ñu koy defee nga xool nii la teg waa ngay def da ngay cloche ngay cliquer ci abonné soo paree dem cliquer ci cloche notification bi. dafa yemoo ak dundu ku tedd ki Cheikh Abdoulaye Lahad kon mu mel ni bis bi solo si yëm nañu ñun ñëpp ndax sëñ bi bu dundee juróom-ñaar fukki at ak juróom ñu jàng ci li juróom-ñaar fukki kaamel ak juróom te bi bis bi duggee bi jant bi soowee ba fajar gi ñëw kenn ku nekk xam na ne ab taw wàcc na fi muy xéewal mu tasee bisub àjjuma bi tamit te yàlla xam na ni bañ koy jàpp di wax ni bu ñu màggalee màggalu Sëriñ Abdou Lahad ba ca ñetteelu fan ba booba xaw ma ni woon bis bi àjjuma lay taseel man de xaw ma ko woon te yaakaar naa ne ñi ñu ko doon waxtaanee tamit ñi kilifa yi xamuñu ni woon ni bis bi àjjuma lay taseel kon loolu doonaat beneen mbir moo xam ni feeñaat na ci waaye dëgg man li ma gën a marqué ci bis bi mooy alxuraan ji ak ni mu dëppoo ak ati sëriñ bi kon bis bi jàng alxuraan la jàng xasida bernde waxtaan ci Cheikh Abdou Lahad kon képp koo xam ne am na loo mën a feeñal ci sëriñ Abdou Lahad ci magi taalibe yi wala ci donga yi loolu ñu ngi lay xaar fii nga ñëw jàllale ci sa message ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di siyaare bu baax sëriñi daara yi nga xam ne ñoo ngànkoon alxuraan ci wax dëgg yàlla def nañ ci lu kawe suñu njort ba tax na ñu ngi leen di ñaanal ak yëkkatiku bu baax a baax ak bu kawe yàlla na leen ko yàlla defal ci barkeb Cheikh Abdou Lahad muy sëriñ Abdoulaye Jaxate ak mbokki taalibe yu mu àndaloon alxuraan yëpp sëñ Mor Si ak waa kër sëñ Cheikhouna yi waa kër sëñ Cheikh Say ñoom ñëpp ñëw nañ ci njàngum alxuraan mi kon ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xawel leen bu baax a baax kon ñu gàttal fii rek ba ci kanam incha allah ñu dellusiwaat ci micro bi waaye daal képp koo xam ne mën ngaa waxtaan ci sëriñ bi wala nga am loo ci mën a fàttali rek incha allah ñu ngi lay xaar fii ndax loolu yëpp ay njëriñ la te soxla nañ ko jërë ngeen jëf. su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suuf vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification. bis boobu nag moom la mbokki dong yi nekkoon ci daal di si mbokki xam Mbàkke di ko fàttaliku tey loolu nag moo tax mbokki dong yëpp daal di tees fii ci bis bi moo fi bari bii ñu nekk nag mooy bari bi nga xamante ne si fi la lépp si ñëpp la xam Mbàkke lépp fi la daan duggee xalwa fi la daan tëjoo fi la daan defe lépp fi la wàcc yi def ab liggéey loolu nekk bi nga xamante ne si mooy nekk Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou defoon fii ci bëri bi kon ñu àgg ci biir néeg bi nga xamante ne si ci la si ñëpp la xam Mbàkke wàcc
fi la sëñ Abdou Lahad Mbacké wàccoon ak liggéey fi la daan duggee xaloo fi la daan defee léppam mooy barab bii nag ñu di ko siyaare mbokki dong yi nga xamante si daal di suñu Abdou Lahad di fàttali ko bis boobu noonu tey jii nag am nañ ci mbégte moo xamante si mu rëy rëy la ndax ba bi sëñ Abdou Lahad yàlla bi nga xamante si moom la defaat lii ñuy def bay def sëñ Abdou Lahad mu passé taw ci guddi taw fi ndox jaaxal na mbokki daal bi yëpp kon daal sëñ Abdou Lahad yàlla nañu ko suñu borom fayal ci barke Seydina Muhammad nekk ci néeg bi nga xam ne fi la wàcc am liggéey ñëw fi ngir sawa bés waxtaan woote bi nga xam ne sëñ Ibrahima dafa woote woon jongal fi ko murit yi ñëwoon fii wuy si ko boobu sax xaj na man ak distance la waaye maa ngi fàttali ci woote ba ak ñu wuy si woon ci bari yàlla dogal bis boobee nag la dong yi dem ba tey jii ñu dajaloo ñu def koy defaat cant ngir sant gi Cheikh Abdou Lahad santoon ànd ak ñi ma àndal bokk na ci Cheikh Abdou Lahad Fall di ko di ñëw fii nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad wàcc woon ak liggéey di ko sant gi ne ñu jiital ñoo gën a féet ci alxuraan ñoom ñu nekk ci loolu ak nammante ko ak siyaarente saaboonte fàttali Cheikh Abdou Lahad di ko mbiree yooyu yow mën a defaloon ñu toog ba tey jii ñu meloon ni ku nekk ci nelaw nag ñu yeewu ni te war na noo sant sëñ bi ñu ñëw fi ngir sant loolu bokk na ci sama doon andi fii di ko sant nag sant boo xam ni am na tàmbali waaye amul fu mu ko yemale ndax li mu ci waxoon ci bis bi mu woote woon dafa rëy bokk na ci bi ngeen fi nekkee ba tey yéen a ngi ñax guddi di ñax bëccëg waaye seen ñax bi yëpp liggéey Sëñ Tuubaa bi laa ko def loolu nag cant bu rëy la ci man waaye yéen itam nag cant bu war a rëy la ci yéen ndax benn bu ngeen ci yaakaar defe ne war ngeen ko ci am maanaam lu ngeen ci yaakaar defe ne war ngeen ko ci am da ngeen ci am téeméeram loolu la ci ne lii fukki junni la ak ñaar bu ngeen demee jënd leen ko sukkar ak café na ko ku ne mos bu kenn waat ak mucc gi ci ak dolli ko ngi ci ak yëg ko ngi ci tey ak ëllëg loolee nag moo waral cant gi tey xañ na boo jàllee ci gaay bi gën laa leeral waaye lii bokk na ci li gënu andi ji tey Sam daara jooje te ba mën na cee fii moo xoolee sax nga xam ne sëñ Samba Diop Sam bayaloon na ko sëñ Touba moo sabab daara bi jox ko sëñ Bal yi nga xam ne mooy sëñ Touba ñu ànd ak moom ba tey ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal lool ci te lépp doon loo xam ni da nga koo dundoon sa diggante ak sunu sang ba Serigne Abdou Lahad ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla ñu koy waat ko fii déwén te kenn bañ a manqué te ñëpp fekke ko nag xéewal yi baawaan ñu am wérle te gën a bëgg sëriñ bi nag te gën koo nangoo liggéey kon ñuy sant rek sunu kilifa yi nga xam ne dañoo doon njabootu Serigne Abdou Lahad kenn ku ne xam na ni tey njabootu Serigne Abdou Lahad yëpp fekk nañu fii Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Lahad Serigne Cheikhouna Mbacké Serigne Modou Mbacké Serigne Abdoulaye Karam Mbacké Serigne Bara Mbacké Serigne Khadim Nourou ñoom ñëpp Serigne Mamoun Mbacké ak Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Lahad ak Serigne Cheikh Bamba Mbacké ak Cheikhul Khadim Mbacké moom ñëw na fi léegi moom yaakaar naa moom ci biir di siyaare bu baax sunu magi taalibe yi nga xam ne bu ñu woote woon bis bi te gisuñu leen kon bis bu dul neex waaye sunu xol du set waaye dañoo woote bis bi ngir boolewaat waaye ngir yokkaat ñu gën a xam kan mooy Serigne Abdou Lahad ndax njaboot di warut a tas Serigne Abdou Lahad liggéeyul noonu seen di kenn ku nekk xam na ne ci social ak boole ci njabootu Serigne Touba waaye ci seexi Serigne Touba yi musta nangu génn kër yëngu kër gu mu fa yëngu dana ko feral ba mu set kooku mooy Cheikh Abdou Lahad walla ay sa buri Serigne Mbacké Maram man du ma géwal waaye danaa doon géwal Cheikh Abdou Lahad
waaw ñuy sant ñëpp Serigne Gora Badiane Serigne Mor Ndiaye Dakar Serigne Fallou Diop Serigne Gora Badiane Serigne Cheikh Diop ñoom ñëpp nga xam ne ay seex lañ yoo xam ne dañoo nekkoon ak Serigne bi Serigne Mame Gor Dieng Serigne Abdoulaye Diakhaté Serigne Abdoulaye Mbacké moom Cheikh Abdou Sakor sang la waaye dafa def boppam donga sas yëpp ci kër Serigne Abdoulaye sas fu nekk bëggal na ci loxo nangu wut a bàyyee donga yi ak Mbacké Balaye sa yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér sa taxawaay rafet na ci kër Serigne Abdoulaye waaye sa taxawaay rafet na ci kër Serigne Cheikhouna Serigne Omar Diakhaté jëwriñ Serigne Bara Serigne Moustapha Digal Cheikh Ibrahima Ndoye buñ ko fi gisul rek naga ko téye Serigne Alaaji Ndiaye Serigne Sang Serigne Samsu Ndiaye ñoom ñëpp kenn ku si nekk jàpp nga ci bis bi Cheikh Issa Mbacké moom tamit ndeysaan li ñuy wax seen blaat rek lañ koy wax sang la waaye bàyyeewuñu dara mayuñu dara nag Serigne Issa mayuñu dara waaw moo ñu mën ci tool yi moo ñu mën ci kër gi jërëjëf Mbacké kon ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe yëpp di sant cant boo xam ne nag dañ koy beral waa Touba beral ci njiit li Baye Thierno Gaye waaye di sant gone yi nga xam ni dañoo ànd ak ñun di Touba beral jëf-jëw nga xam ne Touba beral jëf-jëw dañu ni fépp Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké jaaroon fii ci dëkk bi jëmmalal ko muy hôpital muy daaray alxuraan muy defarum jumaa ji muy setal dalal muy taxawu njabootu Serigne Touba gi lépp Touba beral jëf-jëw daf ci joué rôle bu rëy a rëy kenn ku ne xam na ne boo demee hôpitalu Belel bee poste de santé bi def nañ fa benn bâtiment liggéey nañ ko ba mu àgg mbaar mii ci digg penc mi dem nañ ci sëñ si di laaj ko ndigal mu jox ñu ko incha allahu rabbi bu ñu fi yàlla bàyyee ni ñu def hôpital ba nii lañ koy def maa ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdoulaye déwén bu ñuy ñëwaat di def bis bi waxtaan wi ñu génne ko foofu sa mbaar ma fekk Touba Belel jëf jël defar ko ba pare loolu mooy suñu yéene ñun nag yéene lañu am ak tàmbali ak liggéey Serigne Abdoulaye liy àgg nag yàlla rek a ko xam waaye fas yéene nañu si lu ñuy dund lu ñu naal ci Touba Belel bu àggee ñu naal leneen Touba Belel jëf jël moo taxaw taxawaay boobu te taalibe bu nekk bi taalibe Cheikh Abdoulaye nga nekk ci réew mi ak nga nekk ci bitim réew war nga koy bàyyee xel di ko bàyyee xel di ci dugal saw ñàkk ndax jar na ko suñu dara génnul dëkk bi te lépp lu ñuy def danañ yaay suñu si di ndigal ba mu jox ñu ko Touba Belel jëf jël di daayira boo xam ne ñu ngi ñaan musul daayira yëpp te ñu ngi ñaan waa Kër Sëñ Abdou Lahad yëpp ñu bàyyi ci xel ndax génnul Sëñ Abdou Lahad léppal Sëñ Abdou Lahad la kon ñuy sant bu baax rek waa Touba Belel di mag ñi di ndaw ñi di jigéen ñi seen taxawaay ci bis bi day sigginaa ci te waa Touba Belel ñoo ma siggal ndax suñ ma seetaanoon bis bi du mel nii te kenn ku ne xam na ne bis bi wax dëgg yàlla mel na ni mu war a mel waaw ci jàng alxuraan xoolal li gën a yéeme juróom-ñaari daara yi fi nekk ñu jàng juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom di dunduk Cheikh Abdou Lahad juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom wàcce nañ ko fii sëñ bi loolu kii maan la de ah kon Cheikh Abdou Lahad lépp lu ko nit di defal te jiitaloo ci alxuraan defaloo ko lu ko neex waaye lépp lu ko nit defal te jiital ci alxuraan dégg nga ci juróom-ñaar fukk ak juróom-benn sëñ Abdou Lahad Diop doole na ci benn mu mel ni loolu rek bu ci bis bi yamoon doy sëkk ndax Cheikh Abdou Lahad mooy alxuraan ni mu doon def alxuraan man musuma dégg ko def alxuraan amul ci koo xam ne dañ naan ba mu commencé dañ doon wax ci waxi nit naan xelam neexul
kon Cheikh Abdoulaye ni mel Serigne Touba moo ko def mu def si njaboot Serigne Touba loo xam ni kenn dootu ko werante Cheikh Abdoulaye Serigne Touba da ko fee bàyyi ginnaaw Serigne Fallou mu toog xalifa waaye dafa sàmm njabootu Serigne Touba sàmm ku rafet defu leen ay doomi bàyyi da leen a defoon ay sëriñ di dox ci lépp lu mu bëgg suñu jàmbaar ja wàcce boppam dina nekkul taalu ba ñëpp te gën a kawe ñëpp loolu kon rek a ko man kon rek moo mën a jël dara jaam di ko joxe di wàcce boppam kooku mooy Sëriñ Abdou Lahad kon yal nañ ko yàlla fayal te lépp luñ fi jàng ci alquranu karim jàng ko ci xasida salaatu ala nabi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu tër la ci Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké ak njaboot ga fa nekk yëpp ak waa Sëriñ Tuubaa julli yëpp ñu ngi ñaan nawet bu barkeel yàlla mën na ko yàlla na ko def ci doole Cheikh Abdou Lahad bis bi am nañ ci yaakaar ndax ak yu ma ji bis bi duggee kenn ku ne xam na ne taw na ba tooy man fii laa fanaan am na lu ma fi gis du ma ko wax kenn du ma ko wax kenn waaye man la ma gis maa ko xam Sëriñ Lahad du kenn te kenn du moom am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa am na ngërëmu doomi Sëriñ Tuubaa yëpp waaye am na ngërëmu taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp Sëriñ Tuubaa daaray kaamil Sëriñ Tuubaa yokkum jumaa ji Sëriñ Tuubaa autoroute Sëriñ Lahad autoroute bi Sëriñ Abdou Lahad kër Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Abdou Lahad génne seytaane Tuubaa ñun énergie Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Bamba bi Cheikh Abdou Lahad kër Sëriñ Tuubaa yi yaatu yi Cheikh Abdou Lahad képp ku toog ba baftu bi wal ci vision Sëriñ Abdou Lahad ci ngay jaar ndax li war a def lépp def na ko kuy waxtaan sax te tuddoo ko sa waxtaan du neex loolu Sëriñ Tuubaa ko defal ñun ñi ko am dañoo war a sant am nañ lu riis nañ tolluwaat suñu pas-pas ci sëriñ ko nañ gën a nekk ay taalibe nañ ko gënoon nangoo liggéeyal ndax mate na ko liggéey bu nit mooy liggéeyal ku mat fa liggéeyal waaye Cheikh Abdou Lahad dafa mat a liggéeyal nañ ci bàyyi xel bu baax nañu takkuwaat surtout ñun ndaw yi te bañ a nax suñu bopp gën a laxa saayu ay mbubb yi rafet ay oto yi rafet jërut a jaay bu sëriñ bi soxlaa nañu jël suñu lépp jox ko Sëriñ Tuubaa moo ñuy jëriñ tey moo ñuy jëriñ ëllëg li ñu bëggoon a wax buñ doon wax ba suba duñ jeexal ndax suñu waaje li mu def moo dul jeex ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jox seen mbay sëñ Mor Ndiaye Dakar mu wax ni kat lii bis la boo xamante ni doomam yi nga xamante ni fekk woon nañ mbir boobu dana leen ko wax ñu tàbbal ci seenu ñaq te loola na nga ko waxee woon ni la ko defee daa ñëw ba suñu garas fekk ma ko jox ma lañ barkeeloo muy lu am solo waaye Sëriñ Abdou Lahad Fall moom tamit dañ faa dem mu bàyyi la Fall bañ fa demee it ñu barkeelu ci liggéey di ko bàyyi teel a koy defee waaye it Sëriñ Abdou Diouf Sëriñ Abdou Lahad Diop Sëriñ Abdou Lahad Diop Sëriñ Abdou Lahad Touba Belal moom tamit dañoo ñëw ziyaare ko xam nga yëf yi moom yàgg na cee dox ci ñuy fàttaliwaat sëñ bi bis bii la sax mu ni ñooñu kat fa ñëpp jëlee ndigal fa lañ jëlee ndigal kon loolu di lu am solo moom seen si waaye nag ñuy ziyaare daayiratu Saadatu Daarayni ndax sëñ Abdou Diouf daa mënta ñëw waaye def na délégation boo xam ne sëñ Samsu Njaay ak sëñ Talla Gaye ñoom ñoo ko jiite doonte ci liggéey bi lañ bokk te loolu jëf ju ñu war a wax la ñoom tamit waaye doomi donga yi ñoom tamit ànd ak ñun ci liggéey bi di lu am solo waaye it waa Touba Mouride daara ji teew fi ci kilifteefu Sëriñ Talla Diaw mi ko jiite ànd ak délégation bu mag ànd ak waa Daaru Musi yi Touba Mouride Daaru Musi mbooloo teew fi ñoom tamit ànd ak sëñ Góora Mbeng ñëw fi ngir yàlla ak jëmmi bis bi loolu lu ñu war a wax la moom tamit loolu lañ ni woon nañ ko fàttali xam naa cant gee ngërëm gi moom nekk na loo xamante ni du yem fenn waaye nag loolu dañ ko mënta fàttali rek
ñu jox kàddu gi kon Serigne Mor Ndiaye. ba suba yi kenn du doyal waaye dañuy jox rek Serigne Mor Ndiaye Kàggaar te ñu koy wooyee Serigne Mor Belal waaye bala ñu ko jox ñu jox Serigne Modou Fall mu dugal ko ci ay bayti xasida yu néew rek mu dugal Serigne Mor bismillah Serigne Modou. ليخ الذين يقني من عداد علي تسليما نبيد من خداب لكل من لا يقني من خبر ولم يتب دنيا واخرى كفر لكل من لا يقني من العداد علي تسليما نبيد من خداب لكل من لا يقني من خبر ولم يتب دنيا واخرى كبر عداني العادي بجاي الوادي كما تقبل بالجاد وجاء قيادي خير سنه فاتي قروني من السلام وفي ما سيف وكان ولا سنتنا له سرتان ساخر يلباخي خيرا بأسرار كل فيقال من وديما كريم من ليس له تاو ليبنه تتبر واو بادر لي جود الكريم والكرم باخ ودود له فارق الكرم سائله أنني مكرم خل ويكن وبه كريم رضيت وأني رادي وكان لي بالأمر في الأخراج وجاري جميل وبي جميل والإسلام اختار الأمين نظارتي لم يكن وصدر في وعيدي ومبيعات السرايات يا سمن بارسني براسمن يبارس المنتقم البارس من إذا تركت من إلهي جرما وإن سرت من إلهي سلما لجاد بي طويل ربي رمان مستعد لي يقول هو الله الأغار لول دادي وخلال فريدا وأبدا لسؤلا خم الخرار سر الذي يبارس الله الجليل كل سرير رفاقا كل سرير يا من يرى خير إله ربا وخير ضيوان ميمان نسى من صدرك ربي نورا كردي منير جاربا منيرا يناي خرجات إن الظلمات متى الكوان يهدى وسدمات مت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه يخني حديث يعفي ولماي لمن صداه لمخاس الماي للباري قد وجعت إلى الباري متى البير خمس مثل الباري أبوت عادل الورى في الباري بخير ما ترجع دليل الدرين سارني كون رسول الله عليه خير الصلوات الله يقين قلبي بل ربي والكتاب سرت خديمه وساسع الكتاب محمد خير الجميل كوني وكان لي بالله خير كوني محمد خير الجميل كوني وكان لي بالله خير كوني بما يبوظ بالمغرب لنازل الغراب خالد ربا يا من قبا سرور والمبا ولي يا رحمن يا ريم يا خير يا خيوم يا مبين يا ناجاك خديم ساسلا مسلما على مسافر شيخ عبد الله المولى دواد
bagase bamba mi sabjumane Pagi fei fanyare yamo bazarin Wal Islam ni wangai kana yaksinara Saring be bakana kurang minu yaru Modai sak harba biran Syekh Abdullah Bade Syekh Abdullah ni sayyidan pon kadip yakukat Filai ramu sayyidah asyarna goma Lolo warang nyempunan ko baila Lu Syekh Bamba bindu moga molat Bun kadude yuna ko nyaki jaga Motax ba fi Tuuba kenn du fi jaga Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu sunu mbokki taalibe yi fi daje yépp di tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi di ko sëñ Fallou Galas bi waxe woon ci saaxibul fadil Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi nekkal Xaadimu Mustafa di teg ci nuyoo bi jëwriñam Cheikh Sidi Mbacké mi nga xam ni moo ngank liggéeyu Serigne Mouhamadou Mountakha di jëmmi Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci Touba di ñaan yàlla nuyoo bi ak siyaar bi fekk leen ci jàmm waaye di ko nag yosaare ci njaboot gi nekk ci suuf ñëpp di njaboot Cheikh Abdou Lahad Mbacké yëpp ñi dëkk fii ci biir dëkk bi ak ña dëkk Touba ak ñi nga xam ni ñëpp rot si nañu fi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jottali nuyoo bi ak ziyaare bi ci ñi nga xam ni ñëpp teew nañ ci jataay bi di nuyu ñi nga xam ni ñoo organiser mbir mi te nu bokk ko ak ñoom nga xam ni mbir la moo xam ni mbir mu yomba waxtaane la tey mbir mu jafe waxtaane ndax xam ngeen ni li ñu dajale fii kenn ku ci ne xam na ko mooy kenn ku ci ne liggéeyal yàlla ak yonente bi Serigne Touba moo nu fi dajale woon kenn ku ci ne nekk fi ba la sa wayjur wala bëggaloon wala nga bëggal ko sa bopp loolee sunu borom teg ko ci sa loxo ñu dema dem ba xaw a soreyante ba ñu ci bari umpalante ñu màggalal Cheikh Abdou Lahad talaata àllarba alxames ajjuma ñu war a daje si waat Touba Belal ngir yeesalaat loolu dajewaat xamantewaat fàttalikonte ak fàttaliku nag bis bi nga xam ni moom la ñu Serigne Abdou Lahad Mbacké dajale woon fii nga xam ni sëñ bi jàng na ko fii léegi muy waxtaan woo xam ni bu yéeme la kon loolu jàpp naa ni ci li sabab ndaje mi loolu ci la bokk waaye kenn ku ci ne bari na ci ñoo xam ni ñii wax dëgg yàlla gëjë gi ëpp na ba nga xam ni fàttente woon nañu man day bari na ci ñoo xam ni maa ngi leen di seen ci mbooloo mi te xamatuma seen tur xamatuma seen sant te xam naa seen jëm am na ci ñu bare ñoo xam ni loolu dal na leen ci man xamatuñu ma te loolu lii dina ci dindi lu bari kon loolu ci li sabab ndaje mi ci la bokk ah Serigne Abdou Lahad nag doon koo xam ni kii ku àndoon ak moom loolu maanaam dina doon loo xam ni ci yow man naa ni warul woon a mën a nekk ndax moom day ku ko mas a jox loxo lu mbooloo ma bari bari bu ëllëgee mën naa dajawaat ak yow ci mbooloo mu toll noona nga joxaat ko loxo mu jaaraat ci saw sant waaye nag nun dan di ay nit rek loolu moo tax mu dal nu am na sax jëmm ju ma jàkkaarloo mu di ma xool di ma sëli te yàlla xam na ne mënatumaa jaar ci turam aku santam ginnaaw loolu itam mbirum sëñ Abdou Lahad
liñ ci mën a wax bari na waaye lu ci bari yi nu jiitu wax na ko waaye xam naa ni daal kenn ku nekk li sëñ Fallou Galas wax def na ci yow loo xam ni bëggatoo di kenn waaye ba nga delloo fa nga jóge woon kenn ku ne bëgg na di yow te doo doon moom te mënta doon yow loolu lu ma leer la man lu ma leer laay wax loo xam ni man maa ko dund man bi may ñëw fii sama maam la ma sama baay tudde muy sëñ Mor Ndiaye Tàggaar mooy juróom-ñeenteelu njëbbalu Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor turu moo ko daxal amul ci bi ma ñëwagul fii waaye bi ma ñëwee fii ngeen di ma wax Mor Ndiaye Tàggaar am na ci ñu ko xamul woon ba ma fi jógee ba dellu Daaru Ndiaye Mor Belal laa fa tudd te woo ma dàqal fuuf Mor Ndiaye Tàggaar te xam naa ni kenn ku ne loolu dal na la ci sëñ Touba Cheikh Abdoulaye bari na fi ñoo xam ni bari na ñoo xam ni ba ñuy ñëw ci kër sëñ Abdou Lahad turu chrétien lañ yoroon sëñ Abdou Lahad moo soppi seenu tur waaye am na ñoo xam ni li ma dal na leen du ñu woon ay chrétien te ku baax la leen seen way tuddee woon te ba ñëwee fii seenu tur soppeeku am na si ñuy sax ay bukkeek ay yooyu lañ leen di tuddee te moo leen dàqal fu tur wañu leen dàq am dégg loolu ku ne xam na ko loolu sëñ Abdou Lahad moo koy def ci nit moom ci boppam maanaam defar nit ak maanaam def ci moom loo xam ne lii maanaam lu ko nit ñi toppeel ak lu ko nit ñi bëggee loolu daa yomb ci moom ndax moom moo ko wax moo ni Serigne Touba kenn ku ci ne nee na li muy def ci nit toppees ah lañ topp nee na loola julli ñaari rakka moo ko gën a jafe moom Serigne Touba te Serigne Touba ku nekk xam na ni fu mu mos a taxaw julli na fa ñaari rakka ba ci géej géej fu nekk julli na fa ñaari rakka waaye nee na def nit ci nit luy tax ñu topp nee na loolu def ko ci nit julli ñaari rakka moo ko gën a jafe sëñ Abdou Lahad nu jàngal loolu mu ne loolee sëñ Touba nee na bu ko defoon ci garab sax nit ña dëkk wër garab ba te dootuñu fa jóg kon Serigne Abdou Lahad loolu donn na ko ci sëñ Touba donn na loolu yi ci Serigne Touba Serigne Abdou Lahad ci boppam am na ñoo xam ni seeni waajur yëkkati na leen indi leen fii mosuñoo dal baax ñu nekk fii Serigne Abdou Lahad yóbbu leen ca daara ji ñuy liggéeyal sëñ Touba te jànguñu am na ci ñoo xam ne tey boo leen joxee micro bu ñuy wax da ngay defee ni maanaam jàng nañ ba jeexal te mosuñoo dal baax loolu mën naa cee joxe kenn Abdou Lahad Say Gueye mi ñëpp xam ci àdduna mu dem bay taalif ñi di ko déglu muy jàng àdduna bépp di ko déglu ah maa Serigne Sant Diop toog nan ba tàyyi naa ko neel baa mu naan baa wala nga naan ko neel alif mu naan alif te booba baatam neex na am xelam neex na te lu mu wax ñu mën koo dégg waaye xamagul dara ci xasaay moom Abdou Lahad Gueye ci daal te ñëpp xam kon Serigne Abdou Lahad noonu la mel kenn ku ci ne daal jële nga ci moom loo xam ni wóor na ma ni moo la gënal la nga amoon waaw kenn ku ci ne Serigne Abdou Lahad def na ci yow loo xam ni moo la gënal la nga amoon lépp ak man de ca laa bokk man sama bokk wax dëgg yàlla wax naa ko léegi dégg nga fa ma dëkk kenn gënu leen ndax kenn jëkku leen fa ci Sëñ Tuuba ndax ba mu fay jógee moom sama maam sëñ Masamba Diop Sam ak Serigne Aïssa Dieng ak ca ñam jamono ñam dëkkal ca Kajoor laa lay wax ah ñooñu ca la ñu bokk te ñooñu ñoo dale woon ci Sëñ Tuuba te bay bi jaayante gi ñëwee ñooñu kenn jiituwaatu leen ci Sëñ Tuuba ba ci Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci Sëñ Tuuba wala fekk sun maam yooyu waaye man de loolee dégg nga ñama ko bokkal bàyyi naa koog ñoom man li ma jëlee fii Touba Belal loolu laay jariñu ko fa daal te loolu lu leer la ndax am na ñu ma ko bokkal waaw waaye soxlaatuma ca dara noonu la Sëñ Abdou Lahad mel
te loolu li may wax ñépp xam na ku ne maanaam ba nga nekkee Sëñ Abdou Lahad ba jóge fii lii may wax nii noonu nga mel ba nga delloo fa nga jóge woon waaye loolu du dara ci moom ndax koo xam ni ku dul woon dara ngay defar ba muy dara ku doonoon dara du la jaaxal loolu dara ci Sëñ Abdou Lahad waaw Sëñ Abdou Lahad ci boppam ku ne xam na ni li mu wàccaale jamono ñi wax ni maanaam ñëpp mag ñëpp nettali nu ko maanaam loolu moom neexut a wax ndax Abdoulaye Lahad maanaam jéem koo xamal nit ñi daa yombul ndax buñ ko doon tekki nun dañ koy gàttal rek ni maanaam moom mooy jëmmi suñu borom ji képp Abdoulaye Lahad jaam boo xam ni maanaam benn jaam képp la benn loolu yàlla képp ko am Sëñ Tuubaa wax ca la mu ca wax te njaareem ba mu ganee jamono wax ni jëmm ji ñuy bëgg a sàkkal aw tur képp ku man turam wi doo dem safar ñëpp di ko bind di ko jàng mag ñëpp di bind tur wi di ko jàng ndax mosu ñoo dégg tur am ñu wax ni Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ni Sëñ Abdou Lahad mii di doog a gane jamono ñeenaa ku ko xëyal ba yor ba ab yeelam ñett man Sëñ Tuubaa ñeenaa jëmm jooju te lii ma leen di wax nag sama bàyyi ma ko nettali te moom bàyyi ma ko nettali te fekkee na lépp waaw moom Sëriñ Abdou Lahad sama bàyyi nee na ma bàyyam nee na Sëñ Tuubaa bi Sëñ Abdou Lahad ganee jamono dañu fekkul ci kaw suuf ku ko gën te du fi jóge bàyyi fi ku ko gën te booba sama baay nee na ma Sëñ Tuubaa ngi fi te moom moo wax ni fekk fi ku ko gën te du fi jóge bàyyi fi ku mu gënul waaw kon ay martabaam maanaam dafa yéeme te moom xamoon na loolu ci boppam waaye loolu da koo foogoon teg na le maanaam defaat loo xam ne moom ci boppam moo ko jëfal boppam ànd ko maanaam ñi mu ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yi moo ko liggéeyal boppam na Sëñ Tuubaa defoon la def jaayante la def liggéey ba am yëfi boppam ku xam Sëñ Abdou Lahad xam nga ni dafa jaayante jamono jami tabax daaray kaamil man booba ñëwaguma ci daara waaye leetar yam doon joxe leetar ba mu jox sama baay ba mu koy jàng nit ci sama kanam la ndaw li ko indi ci kanamam la ko teppee jàng te booba ci sama kanam la wax ko maquette bi ak li mu ko war a liggéey ak lépp dégg nga te ba ma ñëwee fii damaa fekk daara ji di doog a yegg te la ci Sëñ Abdou Lahad wax lu leer la ñàkku donga yi daara yi kaay mu ni mooy seen seere yéen donga yi ëllëg yomal xeex seere sa mooy la Sëñ Abdou Lahad ci biir daara yi kaay mooy sunu seere ëllëg yomal xeex te ba mu ko liggéeyee ba pare la ko wax yokku jumaa ji bi mu koy yokk kenn ñimewul a xalaat maanaam liggéey bu day noonu nga sukk naan dama koy laaj kenn mësu koo ñib waaye lépp lu mu mas a liggéey bi mu ko yokkee bi mu koy yokk lépp lu mu mas a liggéey da koy waajal sax liggéey nun ñu newoon ci daara ji ñëpp xamoon nañ ni Sëñ Abdou Lahad maanaam liggéey bi muy liggéey da cee waajal yokk jumaa ji ndax daana bay gerte ak dugub waaw daa mel daana bay gerte ak dugub ba ci yàgg mu bàyyi bay gerte bàyyi bay dugub di bay gerte kese ni dugub ji maanaam mënut a dem ci liggéeyu jumaa ji te lépp lu ma liggéey ci jumaa ji laa koy def loolu yéen ñëpp fekke ngeen ba mu liggéey bi bañ ni mat na 1,5 milliard yi mat na ba mu toogee ba résumé ko ba ni mat na wax ko ñëpp dégg ko Sénégal gépp dégg ko ak adduna bi mu ni mat na joojee daa am ku ni juróomi téeméeri millions yi ci des dina ko mottali Sëñ Abdou Lahad ko waxal boppam te kookee defu ko yéen ñëpp fi la leen fekk
mu ni dootuma yëkkatiwaat sama kàddu mukk di laajaat kenn dara ni leen doon liggéeyee yokk wi motul ah continué waat moom ci boppam lu ko waay jóg mu def ko ci jumaa ji ba yegg ci waxtu wii mu mii nawetal di bëgg a taw mu jaay ay nagam daara ji ak daral la ko defoon sëñ Cheikhouna di xëy si di ànd ak jullit ñuy jaay nag yi mu di ko def ci di ko mottulee la waaja waxoon ne dina ko def muy juróomi téeméeri million te def kon sëñ Abdoulaye jàmbaar la woon yoo xam ni bu ñu doon wax ci moom ba suba ñi fi toog ñëpp ku ci jëloon micro di wax ba suba li ngay wax doo ca dellu te lépp dëgg lay kon ñu ngi siyaare bu baax a baax ndax asamaan soppeeku na te nit ñi wax dëgg yàlla yitte yi bari na noo ngi wàccee sunu kàddu foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sant yàlla bu baax ñu maasi alhamdulilah rabbil alamin mu li tax ñu war a sant yàlla nag mooy bi ngeen fi nekkee ba tey yéen a ngi fi nekk di ñàkk guddi di ñàkk bëccëg wante yàlla dimbali na ma dimbali leen ba seen benn ñàkk bu si loolu nag cant bu rëy la ci man waaye yéen war na rëy ci yéen te cant boobu ñàkk wóolu benn boo ci seen ëllëg téere moom ngeen ci war a am di ngeen ci am téeméer sant naa leen nag lool ànd gi nag doole leen yàq café gi ma leen di jox ak mucc ngi ci ak doole ko ngi ci ak yëkkati ko ngi ci tey ak ëllëg loolee xam ngeen di sëñ bi li kii wax léegi li sëñ bi wax léegi ni lii ndimbale yàlla mooy boole ak sëñ bi ba ñu yàlla bindee digal ñu war koo jaam ak yoon bu tax mu bind ñu ak sëñ Tuubaa ñu tànn boole ci ay muritam si laaj ñu tànn ñu boole ci boppam jëriñ ko mu ànd ñu ab liggéeyam kooku mun ñu koo fay liñ ko mën a fayee daal mooy lii ñu def boole suñu bopp topp ci sëñ sii rek njabootam gi ñu gënal ñu suñu bopp bi sa taal ñu fàtte suñu bopp te yemale leen tamit dëgg si ñun tey suñu biir ñuy dimbalante yërëmante di suturaate ngir jëmmam ku ci ne ba fekk ko mu la jëriñ foofee la gërëm la ak waaye am ku nekk loolu fekk la di leer na leen jëriñ loolu mooy ngor mooy ëpp ñun mooy dëgg sax ndax loolu la mu defal suñu ndey mooy lu suñu ndey mooy lu waxal nañu koy li seen ndey ko li leen seen yoon ñu bëgg bëgg leen ak li ngeen bëgg seen bopp bu ñëw li ma leen bëgg la ko gën te loolu leen la ñu fàggu kon li ñu koy sant mooy nii rek boole suñu bopp def suñu bopp benn di dundal gërëm topp njabootam gi suñu bopp. da ngeen a baax rek yëkkati kàddu ne na ngeen ma ko jox waaye amu fi place nag amu fi place waaye daal li am solo te am solo mooy tey jii bisub tey jii di aljuma ñun ñëpp nañ maase xam ne Cheikh Abdoul Ahad bég na te bu sëñ Abdoul Ahad bégee Sëriñ Tuubaa bég na bu sëñ Tuubaa bégee yonent bi saa bég na bu yonent bégee suñu borom bég na ndax lii de lu rëy la lu war a wéy la itam ndax dongo yoo xam ne ñoo bokk benn ëtt bokkoon benn naanukaay yàlla dogal jamono ñëw ci xat-xati jamono jëmm yi tàggoo soree waaye xol yi musuñoo soree moom musuñoo tàggoo yàlla dogal ñu dajewaat fii ci pàkk bu sell bii tey nga xam ne borom barab bii di borom kër gii liggéeyal na yàlla liggéey boo xam ne ku dul moom musu ko liggéey yàlla dafa dine nag bu fekkee dañuy wax ci Cheikh Abdoul Ahad léeg-léeg da ngay wax mu mel ne da ngay xarab waaye déedéet xarabuñu jikkoom la ñuy wax ndax sëñ Abdoul Ahad ku mu bokkal sëñ Tuubaa wormaal na la cëral na la te mboolem ñi bokkaloon sëñ Tuubaa góor ak jigéen ñëpp ay sëriñ la leen defoon te loolu ñu bare bare mën nañ koo seede fii ci jotaay bi yàlla dogal itam muy koo xam ne bi Sëriñ Tuubaa demee ci tukki géej gi ba dellu si Cheikh Abdoul Ahad moo jëkk a doon xalifa Sëriñ Tuubaa boo xam ne ci ginnaaw géej gi la Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim moo jëkk a doon xalifa bi Sëriñ Tuubaa génnee àdduna nga xam ne ñoom jëkk sëriñ bi dem ci géej gi dañ ko ne àdduna Sëriñ Abdoul Ahad nag yàlla dogal bi sëriñ bi ñibbisee te indaale li mu indaale nga xam ne kenn xamul lu mu doon yàlla dogal mu gane àdduna ci ñëw ñu gane àdduna Sëriñ Abdoul Ahad moo ci jëkk a wutu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf kon bokk taalibe yi ñu xam ne li ñu am yombul du ngóoro du njàmbaar
du xel mu rafet du liggéeyu nay wallahi ndimbalu yàlla képp moo ñu boole Cheikh Abdou Lahad te moom da waxoon na ne askan wu ne léeg-léeg sax da ngay dégg kuy wax naan sëñ bi nee na kër gu ne ka fa gën la ma yàllay boole waaye bi déedéet askan wu ne ña fa gën la ma yàllay boole kon loolu su amee ñu woote bis bi tey ñu war a fàttaliku kan mooy Cheikh Abdou Lahad li mu liggéeyal sëñ Touba te dongoy laxasaay yi ànd ko moom liggéeyal ko sëñ Touba yéen ñëpp war ngeen a xam ne seenub liggéey naax saa yu sëñ Abdou Lahad nee na liggéeyal ko liggéeyal ànd ko moom bu ëllëgee moo koy seede ci kanam sëñ Touba loolu nag dafa mel ne liggéey bi day doog a tàmbali kon ndax bi mu fii nekk mi ngi fi ñu di ko gis di jàkkaarloo moom muy dox di wax nekkatu fi waaye lam manoon bi mu fii nekk tey na ko gën a man ndax mas naa wax ne wolof day wax ne sàmm mulul kanamam man gannaawam waaye mu ne man Abdou Lahad di bokkuma ci man naa sama tey man naa sama ëllëg te daana waxit ne am na ñoo xam ne sama wuute moo gën ci ñoom sama fekke te nit ñi ñëpp la ñoo fekke loolu tey sëñ Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa da koo sóob ci ko joo xam ne kenn fekk ko ca mooy lan mooy dégg ngeen moom sëñ Abdou Lahad mu wax ne Sëriñ Tuubaa de mag ñi àndoon ak moom kenn ku ne wan na la ci boppam wan na sa bopp lu tax benn murit bu bëgg di moroom amul loolu feeñ nekk suñu jotaay bi ñun ñii kenn ci noonu ku bëgg a doon sa moroom amul kenn ci noonu ku bëgg a doon sa moroom amul kenn ku ne si ñëpp daal wéet na ak yow def ci yow loo xam ne wallaahi la xasim ku dul moom mënu ko ku dul moom mënu ko mas naa koo wax dama ko laaj mag mu baax muy Baye Bara Ndiaye ne ko damaa gis sëriñ bi buy wax ak gone soo nekkee ci biti di ko déglu day mel ne mag lay waxal waaye boo agsee dégg naa dégg sëñ bi kii la doon waxal Baye Bara ne ma ak cëpp da ngaa defee sëñ bi ci jëmm yi lañ ko yónni sëñ bi ci ruu yi lañ ko yónni te ruu yëpp commencé mu doonoon jëmm joo xam ne nag ay royukaay lañ war a doon loolu ñii yaakaar sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad mu ci góor ñi mu ci jigéen ñi li tax mooy kenn ku ne def na la ngay koo xam ne bëggoo ci kenn askan wa nga jóge woon ñëw ci moom bëggoo tey kenn ci ñoom te ñoom kenn ku ne ci ñoom bëgg na yow te loolu fàtt na mënul nekk jamono yi nag maanaam jaxasoo na loolu waaye lu jaxasoo damaa bëggoon ñun ñii nga xam ne suñu bunt ci moom suñu bunt ci waa Cheikh Abdou Lahad la ñu xam suñu bopp te bañ a gëm suñu bopp ndax gëm sa bopp baaxul ndax soo gëmee sa bopp da ngay naagu wala nga gis nit jàpp yaa ko gën te gënoo ko waaye da ngay xam sa bopp weesuwul xam yow yaay kan ak kii la yàlla boole mooy kan mooy kooku nag mooy kan mooy Cheikh Abdou Lahad mu jëm ñoo xam ne léppam sëñ Tuubaa la daraam gënul sëñ Tuubaa kenn amul ci moom cër ku mas a gis ci jamono koo xam ne loo jur bu dee góor sëñ Tuubaa boo tuddee bu dee jigéen maam jaar ku ko mas a gis rek na yëkkati loxo ne ma gis naa amut la sëñ Tuubaa waxoon nag yonent bi saa sallam moom la sëñ Abdou Lahad def dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu habdan qadiman lahu mustaani li sarana sëñ Abdou Lahad dina tànn sëñ Tuubaa rek teeku bàyyiwu ko ba am lim am lépp ci sëriñ Tuubaa dëkk bii nag dafa am taarix am histoire man maa ngi sant yàlla bu baax nag ci bi ma fi bis bi fekkee ndax bi may bëgg a ñëw woo naa Serigne Fall ne ko bis ba day yéene naa mu fekk ma fa mu ne ma yaakaar naa dina la fekk ndax buñ màggalee ba am ay fan dañ koy def tey daf ñoo war a jaral loolu nag man jëmmi sëñ Abdou Lahad wallaahi alxasim moo ma jaral dagge billet Angleterre ñëw màggal si keneen jaralu ma ko nag ndax lu ma doon mooma ndax fii ci barab bii ci néeg bii man fii lañ ma jébale sëñ Abdou Lahad ci Touba Belal ma nekk ab diir sëñ bi jëlam yóbbu ma Touba Mbacké waaye keroog bi may yewi fii la ma yewi see ci néeg bii fii la ma sëñ Abdou Lahad yewi ci weer naa lii bis bi nag
gis na ci man loolu wax dëgg yàlla ndax fàttaliku naa ci lu baree bare ndax maag sëñ Modou Touré mais keroog bi ñu sëñ Abdoulaye di jële fii yor googee di ñu yóbbu Touba am na yaakaar ju mu amoon ci ñun te yaakaar ja wax na ko ñun ñëpp ñu dégg ko baara mu ne ko Mbàkke mu ne ko gone yi gone yu am yaakaar nga ni ci ñoom yaakaar joojee wallaahi alxasim keroog ba ma ko déggee laa les man fàllu galas nii su ma ko demee tas parce que borom Touba yàlla naa far dem ba sax du ma tas mukk yaakaar si ñëpp la kon bokk yi dañ leen delloo si suñuy xel te lii ñu yàlla boole ñu gën koo téye bu baax a baax te xam ne wax naa ko du waxi daanukat nag waxi murit la waxi taalibi la wax du leer nañi la gis nga ëllëg yowmal xiyam bis bu ñu demee yowmal xiyam ba yàlla lijjanti suñuy mbir ba noppi balaa ñoo dugg àjjana billaahi danañ toog sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye toog kenn ku ne mu xam sa digg ak sa morom ñu jëflante moom doog a dugg àjjana jataay bii faw ñu dinañ bokk Cheikh Abdoulaye du baatin nag maanaam sama xelum bopp laa ci teg waaye damaa xam sëñ Abdoulaye ni mu fonke woon njabootam kon nañ leen gën a bàyyi xel bis bi ak dëkk bii bis bi nag ñi ko organisé damaa yaakaar ne dafa am loo xam ne dafa yomb ci ñoom yomb gi weesuwul lu waay man non ñun dañoo wur ñoo jëfe foofu ñun suñu sëriñ daawul jëfe lu mu man lu mu mënul la daan jëfe kon bokki taalibe yi yéen góor ñee jigéen ñi wala suñu doxe suñu bakkan ci bisum sëñ Abdou Lahad dañoo war di jaayante ndax inna Allaha asra minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata loolu la yéen saxaaba yi waxoon yonent bi ne ko dañuy jaayante ndax ñu ngi julli ñu ngi woor waaye nag dañoo bëgg a wax ñoo xam bu ñu ko defee suñu borom waruñu àjjana aaya ba daal di wàcc lu ñu sëñ Abdou Lahad waxoon tuur deret moo weese na waaye nag lu fi des mooy ñaq ak làmbu joxe ñun ñoo war a gën ci murid yi barke alxuraan lu tax ñoo war a ëpp fit ci murid yi lu tax ñoo war a gën a jub ci murid yi lu tax ñoo war a gën a dëggu ci murid yi lu tax Cheikh Abdou Lahad waaw bi muy taxaw fii ci Touba di wax ne li fi yàlla bëggul yonent bi bëgg ko sëñ Touba bëgg ko sama bakkan laa ci teg kan moo mas a dégg ku ne dangam laa bëgg te sama bakkan laa ci teg ku dul moom muy lu métti nag ñëpp yaakaar ne loolu mënut a nekk ah kay day nekk ndax bakkanam la ci teg bakkanam du dem mukk te lim bëgg amut mu liggéeyal sëñ Touba nag ci njabootu boppam kii muy doomi sëñ Touba yi seex yi dëkk bi dongo yi mas naa ko wax ci benn émission ci dongo daara yi su ma jumul am na ko wax ci dongo yi ba muy tontu dafa wax ne man de bitéelu sàngara dëkk sàngam laa ko xàmmee ñu judd génération bépp ginnaaw loolu ñu judd ñëpp buñ ko xamee ci télévision lañ ko xam wala ci leneen wala ci film waaye gisatuñ ko te sëñ Abdou Lahad yàlla daf ko dimbale woon mu yor xam-xamu xekkam boo xam ne léeg-léeg mu jëflante boo xam ne da ngay defe ne baatin la waaye daray baatin la wu ci saa yi képp lay doxal yow lu ko waral mooy bi mu teree li mu tere ci dëkk bi dafa fexe ba kenn gisatu ko ndax boo nee loo koy tere wala mag loo koy tere mu koy teg bëtam mucc sëñ Abdou Lahad daa fexe ba li mu tere lépp ñu toxal ko kenn gisatu ko Touba boo koy jàmbaar kenn ku koy jàmbaar te kenn xusiwut waaye yéen ñii toog sant leen yàlla bu baax nan bokk sant yàlla jubli ci yoon bi sant Serigne Touba moom mi ñu baaxee ñun ñu am sëñ Abdou Lahad ndax lan sëñ Abdou Lahad day yàlla far na ko fay na ko matal na sëpp mission kon ñun dongo yi dañ leen góorgóorlu ba laxas fekk li wax suñuy laxasaay te xam ne man de wax dëgg yàlla li may bon fa ma nekk wallahi alazim lu ñuy wax ci lu baax man lañ koy wax bu ñu tuddee doom man la ñuy woo bu ñu takk sëy man la ñuy woo bu ñuy tuddee néew man la ñuy woo lu ñuy def man la ñuy woo te duma tus nag jàngu ma man dama doon tàng yow laxasaay waaye jàpp nañ ne man jàng naa waaye nag sëñ Abdou Lahad dimbali na ma dimbal loo xam ne nii kenn musuma yaakaar sa yaakaar tes loolu mat naa koo seede man te neewoon dama sa bët du xonq mukk ci àdduna sëñ Sidi mi fi nekk sëñ Abdou Lahad mas na may laaj fekk ma Italie di ma laaj di ma gëstu ma ne ko Mbàkke mu ne ma ne ko ba ma tàggoog sa bàyyi ba dëgg sama bët mos ta xonq man damay dimbale waaye kenn du ma dimbale te moo ma ko waxoon it dama su ma noppee ci yow dama ngay dimbalee waaye kenn du la dimbale te loolu man xam naa ko gëm naa ko kon mbokk yi wax ji damay bañ mu gudd waaye na ngeen xam ne nañ fëttaliwaat suñuy laxasaay te xam ne ki nu am billaahi wal kitaabi bala ñoo xam sëñ Abdou Lahad di ëllëg yawmal xiyaam
doomam nekk dama ci sëñ am sëñ yàlla na fi yàgg di wér li ko am sëñ mu ne bu màkkee mu ne ko xam nga li yow man xiyam am na bëri am sëñ ne la maay fekk mu ne ko waa am na bëri de kenn mënu maa tey bëri su ko bëree dinaa daal waaw sëñ Abdou Lahad kooku mooy Abdou Lahad koo xam ne wax naa ko léegi sëñ Abdou Lahad Mbaye nag koo xam ne bi mu galee àdduna sëñ Tuubaa daa wax ne aw turam ku ko mën a wax mu set doo lakk waaye ala jëmm ji wuyoo tur moo tax yéen Abdou Lahad yi góorgóorlu leen nag dama koy wax ay Abdou Lahad yi ma nekk ci àll bi ne leen ku ci bëgg wér gudd fan billaahi boo bonee da ngay faat waaw ku ci teguwul ci siraatal mustaqiim billaahi doo fi yàgg ndax fonk bu yàlla fonk sëñ Abdou Lahad aw turam Sëriñ Tuubaa fonk moom mu fonk aw turam moom sëñ Abdou Lahad moom itam moo tax Abdou Lahad mu bëgg a gudd fan yéen ñëpp laa ko wax ku tudd Abdou Lahad ci nga ku bëgg a gudd fan tegul siraatal mustaqiim waaw mooy seen gàllaaj bi leneen du seen gàllaaj jub rek kon jërë ngeen jëf ñu ñaan yàlla nag ci barke borom Belal génération bu mujj bii na ngeen góorgóorlu baax te am jom waaw na ngeen góorgóorlu te am jom te xam ne yëf yi mel na lu yomb léegi waaye yombul de ceeb yii ak yu neex yii bëtt di moo jaay doomu la xew man Touba Belel gii billaahi wal kitaab bi am naa fi weer yoo xam ne benn tubay laa yor ak benn mbubb te guddi laa koy fóot damay tarax laay fii ci Touba Belel timis ma tarax laay fóot ko mu wow ma solaat tey fu ma neex diri parce que maa ngi nii te su xotti moo ko dexoo ma lu may tànn jàpp barki sëñ Touba li ne ci man da moo yéen ne ci lii yéen ñëpp nag moo ne ci yéen kenn ku ne fa nga nekk billaahi bëggoo fa di kenn kon gars yi kon gars yi sant sëñ Blaat bu wér kon gars yi ñun ñëpp a sant kon ñëpp a sant kon gars yi borom Belel amul morom amul morom kenn la sabaat ci kaw kon gars yi li ma bëgg ñu def ko mooy fii ñu toog léeg-léeg nag du ma nekk waaw léeg-léeg du ma nekk moom waaye nag booloo bu ci da koo mat jaayante ngir jëmi si am booloo bu ci nii maanaam jékkul jaatuwul sëñ Fallou yow bala ngay pare man maay def nii ba waaw waaw maanaam nag jékkul jaatuwul booloo bu toll lii ci yow am benn ngi ne junne ngi nii waaw jékkul jaatuwul ñu toog fii dajaloo di jëmi sëñ Abdou Lahad ak njabootam nekk fii ci biir suñu ji duñu dégg waaw na am li maanaam ñii toog ñii joxe nañ la mu seen i boos rek waaw fii daal laa bëgg a addee yi daje fi moom am na lim bu ma jàpp rek su ma tul ma mottali ko ñëw leen na ñëpp ñëw waaw nañu tey maanaam xool leen kii junni la li ma bëgg man li ma bëgg mooy wax na ma mbooloo moo xam ne ci Angleterre benn bis 100,000 pounds lañ dajale muy 85 millions CFA ci benn bis barki Xaadimu te man maa ko sabab lu may te ñooñu lu ma séq ak ñoom sëñ Tuba yéen nag maa yéen ñu bokk sëñ Abdou ñu bokk sëñ Tuba kon gars yi ku ci joxe dërëm maa lay garantir ci Cheikh Abdou Lahad du ko ñàkk ndax fii laa amee ngërëm nag te sañ naa fee tuddee lu ma neex fii laa amee ngërëm ku ci defut dërëm barke Cheikh Abdou Lahad du ko ñàkk ñëw leen li nga wax maa koy dëggal waaye ngañ sa waajur wa moo njëkk am ngërëm fii door laa jëriñ nga dugg ci guddi na tollu wu ci dara ma dëgg leen barke Cheikh Abdou Lahad awil lanaa umaranaa sa'idanaa badaran wa ab lanaa rusdan wa tawfiiqan kenn du moom jërëjëf Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad jërëjëf Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad waaw jërëjëf waaw kon bokk yi maanaam nag waaw woote wu ma ak maye de jaayante laa woote ñëw leen rek maanaam tur boobu laa lay dëgg la Abdou Lahad Touré ma ngi tey kërum dëgg ga maa doo moom mu ne ma kenn ci dongo yi nekkoon na ci dëkk ñag ya mu tëdd ba guddi sëñ Abdou Lahad ne ko diw mu ne ko mbekki mu ne ko demal bokk ci daayira ba ndax da ngaa bëgg a yàq li may liggéey te sama liggéey du yàqu kooka dem bokk ci daayira ba ay weer yu néew xama at la fa faatu ñu indi ko Touba nga xam ne bu faatu woon ca ñag ya moo lañ koy suuf dëgg la rek am solo ci nit ñi wax dongo ok ça kay jërëjëf waaw ñëw leen rek waaw ñëw leen addee Cheikh Abdou Lahad jaayante laa woote de jaayante te ku ne nag xam na ne nag jaayante moom yambar du ko def ku yaafus du ko def ku nay du ko def jàmbaar dëggay jaayante te sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne sëñ Tuubaa ku ko defal loo manul mu defal loo mënul ku ko defal loo mënul mu fay la lu la jomb kon dafa mel ni yëf ci jëf loo mënul la bokk ndax moom de mas naa wax ne benn liggéey bu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa
te liggéey ba la koy matal ne fi amut waaye xam na ne pas-pasam Sëñ Tuubaa matal na lépp kon bokk yi ku seetaan yeetaan de waaw na ñëw Bamba ko wàll ay jikkoom Bamba ko xëy solal mbubbam Bamba ko def mu mel ni moom moo yéeme woon borom belal Bamba ko wàll ay jikkoom Bamba ko xëy solal mbubbam Bamba ko def mu mel ni moom moo yéeme woon borom belal moo defar dëkkub sëriñam bi Cheikh Abdoulaye yéen fi lépp luñ si xotti mbedd yi godorom kër sëriñ bi di mag moom ndox mi sax dafee jafe woon yow yaay ki tax ba fépp di wal xibla yëpp yaa fa tabax ay taraawu fépp la am sundumaa di Seex Mustafaa fondu man bam raase mu dem sidi faliloo ko matal yaa ko yokku yaa ami ndaw Seex Abdoulaye alxuraan sa baayo ko moom yow yaa ko def ci taax mu rafet yaa xalili anta habibi la Bamba wax ci mbindam ku sopp Seex Abdoulaye ilaa defal ni ñu màggal cey borom Tuuba belal alxuraan sa baayo ko moom Seex Abdoulaye alxuraan sa baayo ko moom yow yaa ko def ci taax mu rafet yaa xalili anta habibi la Bamba wax ci mbindam waaw mbokk yi dafa mel ne nag jàmbaar ju mel ne Sëñ Abdou Lahad ñu dañu ci ëtt bu sell bi ñu woote ko liñ ko wooteel ba noppi bàyyi ko moom déedéet man joxeel naa Sëñ Abdou Lahad junni am waaw junni Sëñ Abdou Lahad ak na addee Sëñ Abdou Lahad ndax su fekkee dara Sëñ Tuubaa di ko si daal waaw murid yi ñun ay murid lañu te gis ngeen borom pàkk bii xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko waaye ñun ni yàlla dogal ñuy jaxasoo tubaab yi ñun xam nañ kan mooy Sëñ Abdou Lahad waaw ñun yàlla dafa ñëw noppaloo tubaab yi man mii di wax ak yéen man maa nopp tubaab mais man tubaab nottuma man tubaab du ma yilif barki Seex Abdou Lahad man du ma daw ci wàllu tubaab man tubaab yi ma nekkal lu ma neex laay doxee ñoom barki Sëñ Tuubaa te dañ ma ci fekk parce que maa ngi nekkoon yéen bis bii nag sëñ Cheikh Bass ana sëñ Bass Gueye Cheikh Bassirou bis bii nañ ko waajalaat maanaam am li ñuy def daa yomb maanaam lu waay man daa yomb ñun ay jaayantekat lañ war a doon pour ñoo woote ndax man dafa yomb mbooloo mi am na ay jaayantekat yoo xam ne koo ci sasoon nag barke alxuraan mu jënd ko koo ci sasoon fukki bëri koy ceeb mu jënd lii ñuy def baax na te mbooloo mi gars yi nañ gën a bàyyi xel mbooloo mi ñi jiitu di nos yàlla gën a rafetal seeni xel gën leen a dëgëral te jàmbaar lañ def ndax xam ngeen ne lii yombul léeg-léeg sax nga dégg koo xam ne day wax di wax nga naan ci daa bari waaye déedéet bari wu ñuy wax li ñuy wax dañoo ñor ndax wax day defar wax ji mënut a ñàkk kon sëñ Bass na ngeen fexe ba lii nañ ko nosaat lii yomb na loolu moom wax dëgg yàlla nañ ko nosaat te nañ fexe ba am loo xam ne day dox ci social lu bokk nag ku wér di ñu laajal ko wala ku ñu war a dimbale laajal ko dañoo war a am ñun war nañoo mën a am entreprise boo xam ne ay waa kër borom benn rek ñoo ko moom te billaahi buñ ko sosee danañ dem ba ñëpp roñu ci te luñ ci bëgg am danañ ko am te dañ ciy jariñu ñeneen di ci jariñu ñun Sëñ Abdou Lahad bàtteel nañu ba noppi fu ñu yem ñoo ko yemal suñu bopp waaye bàtteel nañu ba noppi kon maa ngi sant ñëpp nag yéen di teew ñëpp yéen waa kër Sëñ Abdou Lahad dina xamal ne ku des ginnaaw yaa des ginnaaw waaye Sëñ Abdou Lahad jiital nañu ba pare ñun li may wax lu wér laa ci am man Sëñ Abdou Lahad sama xarit man waaw wallaahi sama xarit lu ma ci dogo am ko dogul naa ci nit ca Angleterre mu yor ñaari doom te sëy na fukki ak amul doom billaahi gis ma boppam ma ne ko du ma joxe sunguf du ma joxe saafara du ma joxe téere borom benn rek laa lay woon mi ngi ci ñaareelu doomam te yéen ñëpp noonu la nag yéen ñii ñëpp ndax yéen ay ngërëm ngeen waaw maanaam Sëñ Tuubaa gërëm ngeen yéen sëñ bi comme gërëm Sëñ Tuubaa gërëm leen waaye nag génération fu mujj bi nag yéen laay wax nag am leen jom nag da ngeen am jom de lu fi way am jom ko koy may ndax moom mii di borom kër gi
bi mu seetee maam Thierno Ibrahima Dama Daara Mufti Thierno doxal ne Abdou Lahad mu ne ko Mbakke mu ne ko kër gi lépp a ngi fi sa bàyyee ko fi def waaye dara doo ko ci lu bàyyi xam nga lu tax mu ne tekki mu ne ko amal jom sa bàyyi bu baax ba lu ma am jomam foo may ku amul jom doo dem kon jërëjëf ñu ñaan nag daje bi ñu daje nag yàlla bu suñu mujjub daje yàlla ñu ko daje rek téeméeri at dara ñu ci bokk nag yàlla mën na ko def waaw mën na ko ndax yéen ñii ma jàkkaarlool billaahi wal kitaabi barke Cheikh Abdoulaye fu ngeen mun dafa aajo amut waaw da ngeen di liggéeyal seen Abdoulaye te seen liggéey nax saa yi ndax mas naa wax ne képp ku ma jox sa alal rawatina doo ngay teel ba yi may liggéeyal seen alal joxal naa leen ko seen ndax lu tax léeg-léeg nga jox fii nit at yi mu génn jënd ko fauteuil wala oto wala kër wala déedéet seen Abdoulaye lépp a ngi nii lu leer naa jël bàyyi na koo xam ne bi muy jóge fii tey biñ ko fii jëlee di ko yóbbu ñeenti junni lañ fekk ci poosam te wóor na ma ne dañ ko woolaat bañ ko rajo mu joxe kon kooku léppam sëñ Tuubaa la noonu nag dañu fexe ba boore nag boore gi mooy lan nag suñ fexe ba suñ lépp di sëñ Abdou Lahad la ko dalee ci sëñ Sidi ba ci caat ni muy góor muy jigéen ñoom ñëpp ay Abdou Lahad lañ sëñ Abdou Lahad bari léegi fu nekk rek fu ne buntu la waaye kenn ku ne fa nga nekk na la wóor na sëñ Abdou Lahad dafa bay ndax ñoom sëñ Sidi da koy wax yàlla fi yàlla yàggal te wéru ko day wax ne maa ngi yéen ñoo bokk bàyyi damaa màgg ne si waaye ñoo bokk bàyyi te wax na dëgg de wax na doomi sëñ Abdou yaa ngi fii mais am na ñoo xam ne sëñ Abdou gërëm na leen gërëm loo xam ne ba àddina tukki bi am kon ñu ngi leen sant bu baax leen gërëm di ñaan yàlla rek ci barkeb Cheikh Abdou Lahad ngeen gudd fan te wér te am xéewal ndax ñun dañoo war a am ndax li tax ñu war a am mooy lan mooy ñun dañoo war di joxe fu ñu toll fu ñu joxe nag waroo ñàkk waaw man nañ ko teg foofu rek nga mel ne waxtu ko toppee dana sori waaye daal ngeen xam ne daal bisa gi nii boo xam ne képp ku feeñ dootoo nëbbu yàlla ñëpp feeñ waaw bisa gi nii boo xam ne ku feeñ dootoo nëbbu yàlla ñëpp feeñ nekkee ba tey yéen a ngi ñàkk guddi di ñàkk bëccëg waaye yàlla dimbale na leen dimbali ma ba seen wenn ñàkk ma si génn Serigne Touba seen ñàkk yëpp liggéey Serigne Touba bi rek laa ko def loolu nag man cant gu rëy la ci man waaye yéen itam nag cant gu war a rëy la ci yéen ngir lépp lu ngeen ci yaakaar defe ne war ngeen ko ci am di ngeen ci am téeméeram léegi nag donga Kebe moom yiwi naa ko sant naa leen ngeen topp Abdou Lahad Niang moom Cheikh Niang mu wuutu ko ne ngeen ko def mu wuutu ko bu ngeen demee nag gone yi fi nekk te war a ñëw foofa ñu boole leen ak ya fa nekk nag waaw ñu boole leen ak ya fa nekk nan ko war a tërale bu ko nee ne Ibrahima Cheikh ñëw fa ngeen seet nan koy tërale sant naa leen nag lool lii nag fukki junni la ak ñaar jënd leen ko suukar ak café te bu ngeen demee bu ko kenn waat na ko ku ne mos ak mucc ngi ci ak dolli koo ngi ci ak yëkkati koo ngi ci tey ëllëg kon lépp leer na jërë ngeen jëf dinaa bu loolu wéyee woo naa sëriñ Mewndu xamal ko ni ko def naa ko muy sa jëwriñ yow lépp loo xam ne warees na koo wax na la ko wax nga wax ko gone yi bàq bi tooy nag bàq bi tooy bu ma ko kenn laajati dégg nga bu ma kenn laajati lenn seen liggéey boobu nekk leen ci ñi ngeen ci war a nekk. su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def de ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suufu vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification su fekkee xamoo nuñ koy defee nga xool nii la teg waa ngay def da ngay cloche ngay cliquer ci abonné soo paree dem cliquer ci cloche notification bi